si je suis personnellement appelé à une concertation avec lui, ma réponse c'est non. C'est la transhumance. Il nous appartient, nous, politiques, de la combattre. Je préfère mourir que de faire ça. Wallahi, je ne le ferai pas. Nous ne laisserons pas Macky Sall détruire le Sénégal. Il faut que le leader préfère la vérité à sa propre élection. Je ne suis pas au courant d'un appel à la concertation venant de lui, mais si je suis personnellement appelé à une concertation avec lui, ma réponse c'est non. Exactement la même qu'au référendum. J'ai choisi le chemin d'une implication directe et personnelle pour participer aux efforts qui nous incombent à tous pour redresser la situation de notre pays. Macky Sall mourut, ne dégagez, ne dem. Nous ne laisserons pas Macky Sall détruire le Sénégal. Vive le Sénégal. En tout cas, ce n'est pas une surprise, ça ne doit pas être une surprise pour quelqu'un de nous voir dans un gouvernement. Nous, vraiment les combattants du dialogue national. Les transhumants doivent être fusillés. C'est des traîtres. C'est des traîtres. Moi, je préfère mourir que de quitter le PDS, passer par un parti que je l'ai créé pour aller à la paix. Je préfère mourir que de faire ça. Wallahi, je ne le ferai pas. J'ai participé à la cérémonie de lancement du parrainage de la candidature de M. Macky Sall parce que je suis un soutien du président Macky Sall. C'est que la transhumance, il nous appartient, nous, politiques, de la combattre. De la combattre par des principes, par notre posture, par notre attitude et par nos idées. On aura beau légiférer, si le moral des politiques c'est de transhumer, eh bien on vaincra difficilement la transhumance. Son Excellence Macky Sall est notre cher candidat du 24 février 2019. Macky Sall l'incapable, Macky Sall le go, Macky Sall ne sait qu'une seule chose, bander des muscles. Il n'utilise pas sa tête, il n'utilise pas son intelligence. Nous réaffirmons notre ancrage dans l'opposition. Chaque fois que votre tête émerge de l'eau, il faut la couper. On invente une histoire de traque de Belmalaki. On dit qu'il y a une émergence. Mais il y a une régression. C'est pour ça que le Sénégal est aujourd'hui classé parmi les 25 pays les plus pauvres au monde. Ce n'était pas la situation qui était celle de 2012. Nous sommes venus pour nous engager aux côtés du président Macky Sall pour combattre, pour nous battre, pour avoir pour qu'il ait un deuxième mandat. Les transhumants, c'est une espèce animalière qui s'est insérée dans la politique et qui a fait honte au Sénégal. Donc Gadio ne peut pas dire ça et demain, venir la tête basse vous dit bon, c'est-à-dire que non, je ne suis pas de cette nature. Okay? Nous avons pris la décision historique de soutenir le candidat Macky Sall. Afin de dégager Macky Sall et le plan Dynastie Faisal, dégager la paix et dégager la coalition Benno Bokk Yakaar qui a dilapidé nos ressources. Donc, seuls les opposants sont kidnappés, sont emprisonnés, sont bâillonnés. Monsieur le maire de la Médina, notre hôte, cher Bamba Fall, par le hasard du calendrier, me voici à 2 reprises dans votre commune en moins de 2 semaines. Parce que cela veut dire quelque chose. L'ambition du président de la République, en tout cas pour d'ici 2017, c'est de porter seulement le taux de croissance à 7%. Et ce qui caractérise plus ou moins un manque d'ambition de la part du gouvernement et ce qui est aussi en contradiction parfaite avec les promesses électorales qui avaient été faites aux Sénégalais. Traîné nañ ma dans la boue
traîné nañ ma dans la boue sosal nañ ma yàq nañu sama der waxal nañ ma lu ne te du dara pour des raisons purement politiques mais man nag samay conviction duma ko renier de jamais au grand jamais. man je suis dans le PDS moom elle est dans le PDS sunu ñëpp ñun ñëpp nous sommes dans le PDS donc wax yooyu intox la intox la intox la. On ne peut pas continuer à faire la transhumance telle qu'elle se pratique aujourd'hui parce qu'il faut mettre de l'éthique dans tout ça. Il faut mettre de l'éthique dans tout ça. Il faut que les gens reviennent aux valeurs. Il faut qu'on revienne aux valeurs, c'est extrêmement important. Parce que nous ne pourrons pas changer positivement notre pays. Parce que nous ne pourrons pas changer positivement notre pays si nous restons dans le boule-falé là, le masla qui ne veut rien dire. Chacun peut faire ce qu'il veut, mais après on ricane entre camarades et puis voilà. On se tape de l'épaule et c'est fini. Non. Gis ngeen loo bi mi nga xam ne ñoom laa fi boole gis ngeen ñii nga xam ne ñoom laa dajale won leen ko ak ñeneen ñoo xam ne xajuñu ci vidéo buñ ko doon topp fii la ñuy fanaan maanaam gis ngeen lii moom ñun ci lii lañ doyal ñun askanu Sénégal ñun ndaw Sénégal ci lii lañu doyal lii moo waral ñuy rey suñu bopp lii moo waral ñu teg bakkan ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. parce que gis nga budul moom keneen ku fi ñëwaat tamit ci loo bi rek lay génnewaat lii moo fi nekkoon depuis 1960 ba léegi ñii nii ma leen wan ñoom ñoo fi nekkoon bu ñu fi jógee tamit ñeneen ñi leen di wuutu boo moytuwul ci seen biir la ñuy génneewaat ci seen formation maanaam ci la ñuy génneewaat lii nag moo waral ñu rey suñu bopp lii ci lii la ñu suur ñun askanu Sénégal ci lii la ñu suur ñun ndawi Sénégal ñoom ñu taxaw ne loolu du fi amee ñun ñooy continuer di fi nekk. Depuis 1960 ba léegi ku jël pamte ba doyal jox sa morom ngeen it paccoo suñu alalu réew di ñu gëmloo loo xam te ne nii nekkul ci yéen ñëpp kenn ku nekk ci yow boo soxlaa askan bi da ngay dem gëmloo ko li nga xam ne moom nga jàpp ne loolu askan bi bëgg nga ñëw di ko wax loolu bis boo demee ba jot ci li nga xam ne moom nga doon yóotu nga jël sa yoonu bopp yéen nii ngeen mel yéen ñëpp amoo leen gëm-gëm bëggoo leen Sénégal seen bopp ngeen gëm seen bopp ngeen bëgg seen poos ngeen bëgg lii moo fi mas a nekk gis ngeen ñi ma leen war nii ñëpp ba léegi ñoom ñoo continuer nekk ci système bi di muuci deretu sénégalais yi ba léegi ñoom ñoo continuer yor ay poste nekk ay ministre nekk ay député nekk ay maire ak yu nekk ba léegi ñoom ñoo continuer ko nekk bañ ko nekkee ba léegi lan lañ jariñ Sénégal lan lañ defal Sénégal avec ça ñun ngeen bëgg ñu bàyyi leen ak suñu réew ngeen continuer di ñu noot ngeen continuer di lekk suñu alalu réew ngeen continuer di ñu nax ak seen discours yii nii bu leen leeree ne askan boobu ngeen daan nax ak di leen gëmloo seen yii nii askan boobu yeewu nañ ba boo ngeen xam ne seen jàmm ñi ngeen daan naxee seen discours yi doonatul léegi de seen wax yi ngeen ñu daan wax doonatul léegi ndax jamono yi ngeen doon ñu daan nax daanaka réseaux sociaux yi bariwu fi woon waaye heureusement ba yàlla dimbali nañu lépp lu fi waaye waxoon démb ak bërki démb mën nañ leen ko indilaat mënoon naa koo jël kenn par kenn nag di leen defal ay vaar benn par benn kenn par kenn mais dama leen di dajale ñum ñëpp ci benn vidéo xëpp leen fii ba ngeen xam ne ñii ñoom ñooy défaillants yi nekk ci bopp réew mi di lekk suñu alalu réew di naan suñu deret ba noppi bëgg ñoo def ay jaam ne ñu doo leen wax doo leen sëqat doo leen yëngatu ñun nag loo leen ci bañuñu ko ci di ngeen ñu abal ci nii wala ngeen abal ñu ci naa dañoo soxla suñu réew ñun ñoo soxla leneen lu bees lu bokkut ak lii ngeen ñu tàmmal di ñu ko woon depuis buñ juddoo ba léegi lii moo fi mas a nekk doy na sëkk dem leen ngeen bàyyee ñu suñu réew ñu defaraat ko tegaat ko ci ay loxo yu jub tegaat ko ci ay loxo yu set tegaat ko ci ay loxo yu wóor yoo xam ne du war du fen te du jaawale poosam ak poosu askan bi loolu la ñuy xaar ci yéen lépp loo leen ci bañul nag bañuñu ko ci ko xam naa ne yéen bañoo leen ci dara parce que fi ngeen ngooy muy nguur dafa doon loo xam ne dafa neex ci yéen ngeen bëgg lépp lum leen jaral ngir ngeen gën cee continuer toog ngeen def ko ñu nit lépp lum ñu jaral ngeen jugee fi dinañ ko def parce que doyal nañ ci lii quoi. voilà loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ne nag képp ki nga xam ne yaa ngi suivre scène bi ngay fàttali like ñu la koy fàttali di leen wax ne dee leen like vidéo yi parce que like bi rek
mooy tax liggéey bi gën a mën a jàppandi kon like leen yéen ñi abonné gul ngeen abonné wu pour famille bi gën a yaru yaa ngeen jëf. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.